Nijaay Njaay yaa ngi toog. tooguma de damay naaw. naaw jàmm. waaw maa ngi naaw. mag picc yi ñoo ànd gisoo ma. ay nijaay bàyyi sa genre wax yi. yow mi yaa war a bàyyi sa laaju dof yi. yaa ngi ma gis ma toog nga may laaj ndax maa ngi toog. waa baax na maa la tooñ sama ancien combattant bu ñaawul bi. foofu ngay yam. yow ba may wax ancien combattant doo ko eggali. ana matricule bi. waaw matricule 259 F10 30. ma ne yow ku la xamul dégg na la. moo gën ci yow de. nijaay nag ay xuloo day jeex. yow daal depuis kiis ba léegi danga maa mere. dinaa la mere kay parce que 500 000 moo tax faale woo ma. waaw yow damaa juumoon rek yow tamit baal ma. balaa ma lay baal danga may toggal suppu yeelu mbote. loolu duñ boole tey suppu yeelu mbote ngay reere. jaajëf waay Ndoumbé ma femme je t'aime de tout mon cœur. salaamaaleykum Père Suluxu. boy Rastaman salade bi jeex na yax yaa fi des. mais Père looy teg nii. xamoo ko. non xaw ma ko. loo fi def. mais sama bro lay seet. Milkzo. li may waxati sa réewande baa ngi nii. ma tuddee sama doom Malick nga naan ko Milkzo. mais Père nag yow da nga compliqué quoi. noppil mu naan ma da nga compliqué. sa rasta yu xeeñ yi sama moytuwul dinaa ko dagg. Malick moo ngi fi wala nekku fi. doxal fo yi Malick nekku fi. dafa sori wala. mën naa ko góolu ma xaar ko. booy bul ko fi xaar de demal sa yoon. te xolal barki démb ci fajar bi ma jógee jàkka ja fekk naa sama buntu kër gi ay mégo cigarette. waa léegi nag. du guddi googu yaa fi taxawoon. te kaay ma xamal la nag mégo yi bi ma ko laaxartee li ma gis xamee naa ko de. man ci banlieue bi laa dëkk booy. fais attention agent secret bu mag ngay waxal. boo deful attention dinaa la daaneel. balaa nga may cëppe nag ma cëppe la. booy kon ay cëppante lay doon. xaaral ma ñëw. demal te ñëw maa ngi lay. Si tu sais ce que le Rastaman fera à Suluku, dis-le en commentaire et si tu trouves, ton nom sera épinglé sur les commentaires de la prochaine vidéo. Aimez la vidéo et allez commenter, on verra qui va trouver.